Le choc des guerriers ce 31 décembre mbokk yi ñu ànd ci ak Ndiaye production lu xam ngeen Diop de borom sool daanaan la moom la Ndiaye production jël daal di koy boole ak caatu ngéwél mbayaar bi di xale bu mën a bëre lool ñu boole ñaari guerrier ñaari jàmbaar ñaari ndaanaan ci bésu le 31 décembre ci arène nationale. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info di nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp di nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty di nuyu kilifa diine yëpp di ñaan réew mi yàlla na ci yàlla def jàmm ci barke Yonent bi ba tey ñu toppal leen làmb ak li ci biir toppal leen actualité tey nag ñi fii si jàmm gën buntu kër Siteu ñu ñëw fas yéene waxtaan yi nga xam te ne moom mooy tarkindaa yi mais nag ñu am ci tarkindaa boo xam te ni Abdou tarkindaa wala curkindaa yi ba tey Abdou Seck nag ko xam Abdou Seck ne tarkindaa mais nag léegi Abdou Seck préparateur mystique tarkindaa yi muy Siteu Abou Ndiassé ay Mama Lamine ay ñëpp man Abdou Seck daal man daal jaaxal na ma en tout cas di ko nuyuwaat nag bu baax a baax gannaaw nag ba ki nga xam te ne moom mooy Guiro Seras bëree ak ki nga xamante ne moom mooy Abou Ndiassé di encouragé waat ki nga xamante ne moom mooy Abou Ndiassé naan ko le meilleur reste à venir mais di félicité ki nga xamante ne moom mooy Guiro Seras naan ko lamb mi ngi sa kanam ki nga xamante ne nag coow li mi ngi nii Abdou Seck maa ngi lay ziar. ñuy dellu ziar bu baax a baax waxati jërëjëf borom Touba rek jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul santaat Serigne Sidi Mbacke alxuraan bu wér a wér. Abdou Seck dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy droit au but combat Guiro Seras ak ki nga xamante ne moom mooy Abou Ndiassé ci côté préparation combat bi ndax gis nañ ne Abou Ndiassé bañ daan gis ak bii am na différence liggéey na dem na Gambie xam nga ñëwaat dem Dionewar def daal benn kii alay ñëw fii loolu na ci côté préparation bi lan la woon. waaw mooy loolu Abou dafa nekkoon ak ay mbër rek yoo xam ne dañuy waaj ànd ak moom ñoom ñuy waaj amaana ñoo ko njëkk a bëre ànd ak ñoom waajandoo ñoom seen bis ba seen bis jeex mu ànd ak moom tamit xam nga àndaat ak ñooñu waajal bisam ba bisam jot. nga jaam ak pexam yàlla ak dogalam. soo nañ keroog borom bi xañ ñu xam nga dañuy santaat sëriñ bi bu baax a baax. mooy loolu. ñu gis ci combat bi dañ ko njëkkoon a tëgg blessure am ñu ne Abou Ndiassé parewul Abou Ndiassé dafa daw parewul ci combat bi ñu gisaat bii tamit bañ ko jàppaatee ñu gis beneen Abou Ndiassé bu pare ñu gis ne même sax ci côté corpulence am dafay yokk loolu lan la woon. waaw mais moom mooy loolu boobu noonu maanaam blessure bi ñuy wax dafa blessé woon blessé mënul blessé ànd ak entraînement mënul woon nag mais après si loolu noonu faju na bi mu tanee ni reprendre na ay entraînement am bi mu paree mooy loolu macha allah bi mu ñëwee stade bi mu futee koo daal ñuy ànd ak moom ñëpp kenn waxu ko entraîné woo waaw def na li ko war lépp yàlla ndam yàlla moo ko yor Guiro Seras la àndal jox na ko ndam yàlla na ko ndam bi jëkk def na lu ko war ci côté entraînement yi yokk na corpulence poids bi Abou Ndiassé ba ñu gisoon ak bii am na différence Abou Ndiassé doon waajal booy yi wala Guiro jour boobu moom moo ko laajoon. te doon waajal. booy yi wala Guiro moom moo laajoon loolu état boobu. non Abou waajul pour Guiro kese nit booy waaj doo waaj pour benn nit kese xam nga Abou mi ngi doon waaj ñeneen ñu bokkul ak Guiro amaana bëri na ak Guiro daan na ko day sant rek après day jógaat waajaat rek. parce que ñun toppewuñ leen ay défaite ay victoire ñu leen toppee mooy que ni maanaam waaw bokku deret la daal waaw loolu rek lañ leen toppee mais mooy loolu bu doon daanu 1000 fois ñun waaw dañ koy bëgg te fu mu jógee dañuy jóg ñu changé dara si luñ doon def si moom. mais gis nañ tamit ba tey ci côté palmarès am Abou Ndiassé mi ñuy gis ci côté palmarès am làmbam dafa xaw a tardé ndax gis nañ ni Abou Ndiassé ba mu gajee am ndam. xaw naa yàgg tuuti Abou Ndiassé lan la dafa mënul bëree wala Abou Ndiassé dafa am lu des ndax bu dee fit dañ ne Abou Ndiassé am na fit mais lan mooy problème am day amul géew bi da cee amul fit wala adversaire yi muy bëreel ñoom ñoo baaxul lan mooy problème Abou Ndiassé. non mooy loolu du problème amul dara tey jii nii maanaam nit Eumeu Sène avant muy doon roi des arènes mooy loolu demoon nañ ba nekk kii jeexal na si làmb pare na si làmb si nga dégg lu ma la wax ni mais maanaam jaam ak pexeem yàlla ak dogalam. borom bi li nga gën a bëgg la lay xañ waaw loolu nag moom bu la ko xañee yow tamit am na lu mu la dencal waaw amaana borom bi am na lu mu ko dencal mun na njëkk si ay défaite mais mun nañ jékki-jékki di dégg Abou Ndiassé muy am ay victoire kon loolu tamit lépp yàlla la daal borom bi moom noppi na démb tey soo ko ñëw amaana borom bi li la ko jox
mais suba mën na ko jox lu gën a neex li ñu ñëw nag ci fi nga xamante ne moom mooy arène nationale bi ñu gis ni da ngeen a ñëw macha allah ñëw gunge si Abou Ndiassé ñu gis nag wax dëgg yàlla gis nañ ñëpp présence su site Tarqe Mama Lamine képp koo xamante ni rek tarkindaale ko li nga wax yéen famille bi yëpp ñëw ngeen soutenir ko mais ci loolu ñu gis ni dafa am benn étiquette boo xamante ni dañ koo commencé taqal ñi nga xamante ni comme yéen comme bu ñu ñëwee làmb ji rek gis nañ ni chaque jour coow day am coow bii passé nag moo ci raw lan la yéen ak force de l'ordre yi lan moo xew à chaque fois coow li dafa commencé fréquent ci yéen. non du dara force de l'ordre yi suñuy papa ñoo fa nekk suñuy mag ak suñuy rak ñoo nekk foofu noonu waaw lan moo leen fa indi pour ñu aar ñu ñun ñëpp boole ñu ñëpp aar ñu mais tamit tey jii nii doomu aadama li nga xool si moom rek ngay gis si moom waaw mais force de l'ordre yi tey jii nii amul luñ jot ak ñoom parce que tey jii nii bu nekkoon ne maanaam Guiro Seras daf ñu jege dañu war a coow foofu noonu bu boobaa sax force de l'ordre yi mën nañ am noo xamante ne nuñ defee la mais Guiro Seras jege wuñu coowuñoo koo xamante ne ni ku nekk si Guiro Seras la mais koo bërelul ak koo coowal xanaa koo bërelul doo ko fekk mu taxaw nga saaga ko wala doo ko fekk mu toog nga dóor ko wala nga def ko dara mais ñoom dañuy xoolaat rek seen taxawaay parce que daf si am ñoo xamante ne ni du ma ñu ñëpp quoi dafa am ñoo xamante ne ni maanaam tey jii nii dëgg la mais waruñu sax sol tenue waaw parce que tenue boo ko solee yow de un da nga war a respecter maanaam civil bi da nga ko war a respecter parce que tey coow bu amee rek nga bëgg a ñëw jàpp rek keneen bëgg a ñëw dóor livre rek non pour tegewuñ leen fi loolu dañ leen teg tey jii nii man war nañ sax ñëw mën a ku ànd ak Guiro Seras war nañ mën a ñëw sax di coow nga ñëw nañu ngeen booy lii du làmb ji xam nga def leen li nga xam ne mooy jàmm ñun ñëpp ab bois faralom yi ñoom seen liggéey day yomb bois kan mooy mën a meññee kan mooy mën a bëtt loolu def leneen loo xam ne waru ko def mais maanaam tey jii nii gis nga am na loo xam ne duñ la jox garaat rek garaat boobu noonu nga bu ko xeexee non loolu baaxul ñun seeni rakk lañ ñun seeni mag lañ ñii suñuy papa lañ. mais coow li loolu ndax ñi naan coow li Siteu la ak force de l'ordre yi Abdou Seck ak force de l'ordre yi version bu ndax gis nañ tamit Siteu di ci xataraayu gis nañ image gis nañ loolu. xam nga tey jii nii mooy Siteu muy moom muy man ñooyam man tey jii nii man suma nit bugguma kenn ku ko humilier te soxlawuma tamit du ma humilier nit saa bu ma demee ba jóg pour humilier doomu aadama borom bi na ko tourné yàlla na ko borom bi tourné wan ma ko man tamit bugguma kenn ku humilier suma nit Siteu amaana noonu la mel ba léegi nekkul Siteu mooy coow wala Siteu mooy wax mais tamit am na droit moom bu xaritam wala kenn di lii mais moom mënul lu dul arrangé mais tamit bu ñëwee di arrangé mais ñeneen ñi tamit nañ ñëw ñu arrangé mais buy arrangé tamit xam nga li ma la wax ay ñooy dóor ay liif kii di dóor ay pompe à gaz xam nga loolu defarul làmb loolu day gën a indi biiru làmb te bu indee biiru yi après biiru boobu yëpp ñun si suñu ndoodu lay tegu li tax muy tegu suñu ndoodu dañ naan ñoom ñoo tooñ ñi xamul waaw déggoo ñi xamul ñoom loolu la ñuy wax mais déggoo li mu la wax fii nii am yàllaay buur ñàkk yàllaay buur te ñun man boog yaakaaruma kenn ku dul Serigne Touba Xaadimu Rasuul parce que Serigne Touba te tamit déggoo li ma la wax si suma live du ma tooñ mais ragaluma dara suma àdduna barki Serigne Touba kenn rek laa ragal muy laaw buur bi wóor na borom Daaru Salaam ak gaan mais saa bu ma tooñee yàlla na ma ko borom bi wan ba mu gisal ko sama bopp. mais ñu gis ne coow li dafa bari tout le temps jàmm gën chaque jour dafa benn instant dañ leen a teg pression loolu lan la ci comportement bi la wala wax ji la wala lan la. non déggoo li ma la wax mënuñu ñu teg pression parce que maanaam déggoo nee naa la chaque jour doomu aadama li nga xool si moom rek ngay gis si moom tey jii man bu ma xoolee si yow mbaax damay gis si yow mbaax su ma xoolee si yow mbon damay gis si yow mbon kon tey jii nii maanaam te doomu aadama tamit ku si nekk ak sa bopp ku nekk yaa moom sa bopp mun naa xool seek xool ni mu bindoo ma tëggee ko nu ma neexee mun naa xool Fatma ja xool ni mu bindoo ma tëggee ko nu ma neexee mais kooku ñoom la concerné mais man lii sama l'essentiel mooy que ni maanaam ku may séntu si gaalu xaj man du ma si lekk man loolu mooy suma l'essentiel te loolu noonu maa ngi siy éviter bu baax a baax mais du ma yab kenn mais kenn du ma yab. mais coow li est-ce que nekkul tamit amul lu mu yàq ci biir combat bi ndax gis nañu coow li kon li nga wax du Guiro Seras yéen la seen biir coow li est-ce que amul tara lu mu yàq ndax gis nañ tamit après bouteille yi di féete gauche di féete droite est-ce que loolu tamit. coow boobu moo yàq suñu làmb yëpp loolu kenn mënu ko bañ parce que tey jii nii ñëwee nañ ñoo xamante ne ni bi ñuy ñëw nee nañ ñu carrément bu leen coow bu leen def dara dem leen ngeen jël li ngeen moom ngeen ñëw mais amaana tamit tey jii nii bisu ñàkk boobu noonu tey jii dañoo waroon ñàkk il faut ñu coow bi amaana looloo waral borom bi tamit xam nga li ma la wax ni séddee ñu loolu noonu mais maanaam luñ gën di dem rek xel yi gën di màgg
waaw. beneen bi tamit gis nañ tamit ci biir géew bi beneen coow amaat na fa gis nañ Abou Ndiassé ak Guiro Seras de gis nañ ne sax yow tamit ngay xataraay ba Père Max moom mu la génne boobu lan la woon ci biir géew bi est-ce que tamit comme ni ngay sottee gàllaaj mbër te maturité boo xam te mënoo ko woon am ba àggal li ngay àggal wala lan la woon ndax gis nañ tamit coow amaat na ci digg géew bi. non du loolu boo seetloo ba biñ may génne ki ànd ak Guiro Seras mi ngi taxaw wala taxawul mi ngi taxaw si biir mais léegi dañ ne Abou Ndiassé benn nit lay àndal mais Abou Ndiassé maa ngi moom ñoo ànd léegi man ñoom ban droit lañ mën a am ne ma man damay génn. waaw CNG nga doon coowal yow. non boobu instant boobu noonu arbitre bi moo ne ma comme Abou pare na temps bi nii lu mu gën di dem day temps bi boo nekkee si biir temps bi day dem ma ne ko temps bi day dem mu ne ma waaw ma ne ko temps buy dem léegi si kan lay métti mu ne ma day métti si Abou Ndiassé ma ne ko garaawul mais il faut ñu kenn taxaw fii nii ñu couverture ko. gis nga dégg ma ne ko Guiro Seras mi ngi ne la taxaw moom ak nitam mu ne Abou laay bañ mu métti si moom ma ne ko Abou luñ ko mën dagg garaawul. mais yow mais règlement nga tëral règlement bi nga tëral tey jii bu ko nit deful yow da nga war a dem dagg ji xaalisam mais pas tey jii nii damay woo jeunes yi ne da ngeen di génn kii wala du règlement kon léegi kay jaratul ñuy dagg xaalisu kenn léegi kon ku defatul lu dul yoon kay nañ woo jeunes yi ne la génneel fii nii mais mbër bu mag ak mbër bu ndaw grand combat la. est-ce que déglu ma la ni grand Siteu buy bëre grand combat lay bëre Abou buy gën a grand combat lay bëre. léegi lan moo utile grand combat yooyu noonu keroog même pas le lii bi passe le 19 bi passé ñun ñoo yóbbu Siteu biñ demee lan lañ ñu wax ku nekk ñaar lañ la may ñu dugg si géew bi biñ yóbboo Abou démb ñu ne ñu ku nekk benn lañ la may man leen ku nekk benn mu ne waaw man leen may grand combat yi moom kon xanaa dafa ute bu Balla Gaye ak bu Abou Ndiassé xanaa bokkul man leen bu Siteu ak bu Abou Ndiassé kon xanaa bokkul ñu ne ma non ñu bàyyi noonu close loolu léegi benn bi ñu may moom la ñuy àndal di dem garaaw léegi mais benn boobu noonu léegi tamit bu ñu demee ba si biir tey jii nii maanaam ñu nekk si digg géew bi yow Guiro Seras mi ngi ànd ak nit est-ce que déglu ma la wax ni Abou Ndiassé mi ngi ànd ak kenn ñoom ñaar ñëpp ku si nekk kenn la àndal yow nga ne kii ànd ak Abou Ndiassé da ngay génn loolu fan lañ ko teg. ok loolu moo nekkoon problème. dégg nga loolu moo nekk problème si digg géew loolu teguwul fenn. beneen bi tamit ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci cadre bëre bi. gisoon nañ Abou Ndiassé yaakaaroon nañ ni vu que yokk na corpulence ak tamit visage bi mu wone combat bi dina am ne nu mu ko diriger ñu gis ni ñu ne Abou Ndiassé que liñ ko est-ce que nekkul yéen conseil yi ngeen ko conseillé la bëree wala moom moo bëree li nga xamante ni bëree boppam ndax gis nañ tamit coup bi kii da ko dóor coup wala dégg nañ ko moom mu ne loxo ki nga xamante ne moom mooy Guiro moo dugg ci bëtam bi mais tey ni mu bëree Abou Ndiassé ni mu bëree est-ce que noonu la war a bëree ak Guiro. waaw déggoo gis nga bisu defet du bisu ndam lamb booy juum si daanu yow bi li ngay indi ak li lay daanal du bokk waaw. Abou Ndiassé erreur bi mu def tey jii nii mooy li ngeen gis rek mooy que ni tey jii nii àdduna yëpp gisoon nañ ne Abou Ndiassé warul daanu def na erreur daanu. mais fan la defee erreur bi. donc man mënuma gis erreur bu Abou def parce que maanaam tey jii nii Abou mi ngi si biir bëre bi yow gis nga coup bu dal Abou Ndiassé. non man wax la man gis waaw gisoo coup bu dal Abou Ndiassé man mi di wax ak yow mënuma gis coup bu dal Abou Ndiassé. mais adversaire bi mu ne xaw ma lan la ko dóor sax. lan la waxati coup mandiant c'est pas vrai. waaw déggoo waaw taw di jub loolu yëpp garaawul est-ce que déglu ma la nii moom instant bi nii am na ndam yàlla may na ko ndam xam nga si mâchoire la dóor moom moo am foofu loolu est-ce que déglu ma la sëñ Fallou beneen yoon bu Abou amee keneen xam nga li ma la wax nii yàlla na ko si yàlla may ndam waaw moom victoire bi yàlla na ko jik waaw. déwén Abou Ndiassé ñu gis la dafa mel da nga am déception par rapport ak li nga foofu. waaw déception bu rëy sax bu baax a baax waaw man déggoon ma la Abou moo ma bàyyi si làmb ak Siteu bu dul Abou du Siteu nii billaay wallaay taalaay laa la waatal ni la du ma dem làmb du ma sax dugg si biir làmb defuma dara si làmb waaw kon tey jii nii maanaam kooku bu amee defet boobu dina ma métti waaw métti na ma trop mais tamit damay sant yàlla bu baax xam ni mooy loolu damay ànd ak ay nit ñu leen may mu yàlla di leen may ndam mooy ñëw di zibile waaw ñeneen ñi dem seen gàlle di jooy wala ñuy def comme ni ma def nii rek mais nice kon tamit dama siy sant bu baax a baax. Abou Ndiassé daanu ba tey coow li di wéyale que ni Abdou Seck dafa fekk oto ki nga xamante ne moom mooy Niang Ballo mu yàq pare-brise bi toj ko ñu gis nag ñu ne xam nga affaire violence boo xamante ni am na ci biir làmb ji ñu gis ni Guiro Seras communiqué na ci Niang Ballo
communiquer nekk ci Abdou Seck lan moo dafa kii yaram bee tàngoon wala lan la woon. loolu bëgguma si woon wax sax mais li ngay wax nii moo tax ma si wax mooy que ni man déggoo mu la dina Guiro Seras bu ma defee lu ma métti du ay say oto laa yàq déggoo man du ma malfaiteur boo xamante ne nii maanaam damay fayu si ay mala wala may fayu si ay oto loolu soxor la xam nga li ma la jël oto jàmbur man dama yor ay oto ñuy daw ku toj sama oto daf may métti déggoo li ma la kon oto jàmbur du ma ko fekk mu taxaw ma koy tojje mais déggoo li ma la yow Guiro boo ma defoon lu ma métti laa lay wax ni billaay wallaay taalaay laa lay dama koy faj yow xam nga loolu ma lay wax bu baax a baax a baax waaw déggoo li ma la waxuma ay waxi def ak ñàkk def déggoo li ma la dama ne la man mat naa mat boo xamante ne nii laa laa de soo ma tooñoon yow ñuy jàppante buñ la jëlee yóbbu sa oto gaare fii nii mat naa mat boo xamante ne nii sa oto boo ko fekkaatee da nga koy fekk moom mu normal parce que jotewuma ak oto nit nga jotee waaw déggoo li ma la man ki ma amal problème rek si kooku laay jubali tout droit man ragaluma li may def moo tax déggoo li ma la Guiro na yor ay milliards bàyyi ko si biir otoom ñuy coow mu daw bàyyi fa otoom laa la wax ni bu ñëwaatee dafay fekk lool ñun yàlla daf ñoo teral. mais ñang nee na baal na la sax. déggoo li ma la man ay ñang nee na baal na la waxu baal yooyu man loolu laay bañ a dégg sax ay baal na la ak bu mu la baal ak yii nii déggoo li ma la dama ne leen ñoom xam nañ kuy toj koto oto ak ku dul toj koto oto wala déggoo li ma la wax nii ñoom xam nañ loolu bu baax a baax a baax loolu du ma si nekk sax di wax bu bëri. kon loolu defoo ko Abdou Seck. déggoo li ma lay wax nii man waxuma ay def ak ñàkk a def man déggoo dama ne la man damaa mat. waaw man la ñuy toj sama oto ma dem te man buñ tojee sax sama oto du ma ko kalaame kenn man déggoo li ma la wax lu ma waaye def man laa la wax man Seck déggoo li ma la wax bis a ngi ñëw si biir bis yi man dinaa ko fajal suma bopp te du ma ko wax ma Samba du ma ko wax ma Demba waaw àll bi fii man fay bi dafa yaatu de te ñun ñëpp xamante nañ si suñu biir xamante nañ bu baax a baax a baax. benn mafia. déggoo li ma la wax ñoom ay Baye Fall lañ gars yi ay Baye Fall lañ ñun ñëpp ñoo far loolu kenn werantewul loolu noonu mais déggoo li ma la wax nii ñun ñëpp ku ci wéet xam kan mooy sa pap waaw. am na ci yooyu. loolu déggoo li waaye bul ma wax loo wax bu bëri damay wax loo ba mu wax loo xamante ne nii waruma ko wax. mais yooyu am na ci déggoo moom muy Guiro muy ñang baalo muy keneen ak keneen man déggoo li ma la wax adversaire xam la laa seq ak moom sama bisu làmb la. waaw déggoo bu jeexee man romb naa la mais déggoo li ma la wax yow lépp loo xamante ne ni yaa ngi koy waaj garaawul nañ dem amul solo nañ ci ànd rek ñu dem man mooy loolu man moom gis nga man ma benn sarax laa rek bu nekk biir jàmm gën boo xamante ne nii mooy loolu waaw. kon daal waxu pare-brise moom Abdou Seck amul dara lu muy jot ak oto bi quoi. dama ne la laa la wax nii man pare-brise xam nga la ma tax du ma toj pare-brise li ma yor si ay pare-brise moo tax du ma toj pare-brise jàmbur dama yor ay pare-brise mais kon xeex bi ñu doon wax Abdou Seck après daal nekk foofu doon xataraayu du xeex kon loolu tamit. man déggoo li ma la wax nii ba mu dalee lamb ba mu dalee am ba léegi nii laa la wax nii mosuñu daan suma mbër mooy génn si biir daan du may xeex wala lan xeexu ay sànnante xeer man xaw ma xeex boobu xam la laa si xam daw dem ñibbi man xam xeex la laa si xam ma xam ni xeex Fatma Dia bii laay xeexal billaay wallaay taala laa ni bu fa sànnante xeer amee damay dem te xam ni suba man ak Fatma Dia dinañ daje wala ginnaaw suba daje bi ngay gën a bëgg sànnante xeer waaw déggoo li ma la wax ni man déggoo man dama talul ay xeer yëkkati xeer di sànni laa xamul di ay yëkkati xeer di sànni wala ay nekk ak nit mu yëkkati xeer di sànni xaw ma loolu Fatma Dia man déggoo li ma la wax nii man mooy loolu parce que sëñ Bamba acca mbokki internet yi ñuy suivre ci Kewel Info ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Abdou Seck nag keroog gis nañu mooy indi ki nga xamante ne moom mooy Abou Ndiassé mais coow li bari woon na trop nag loolu taxoon tamit ñu waxtaan ak moom pour moom tamit am na droit moom it mu wax li nga xamante ni tamit moom lañ ko tuumaal mais buñ jógee loolu bala ñoo tàggoo ba du tàqalikoo fu mu mujjee ak yéen mooy barki démb gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Siteu invité woon nañ ko benn émission Baye Ndiaye dugg ne pare na pour combat ak Balla Gaye mais nag 150 millions yi muy laaj mu wàññi ko su ko wàññee combat bi mën nañoo waxtaan mais bu fekkee wàññi ko nag combat boobu mënul taxaw mais loolu nan nga koy déggee. déggoo li mu la ne combat bi mën na taxaw. non 150 millions da ngeen koy wàññi. déggoo li mu la ne xam nga promoteur yi dañu bëri. te Baye Ndiaye moom maanaam tey jii nii mooy kilifa Balla Gaye. ñun làmb dañoo. non alburax la nekk. waaw déggoo moom alburax la nekk mais en même temps moom mooy kilifa Baye. mais Baye Ndiaye promoteur mooy wax mais pas Baye Ndiaye bu Balla Gaye. déggoo li ma la wax nii dama ne la. Siteu lu mu laaj war na ko laaj. 150 millions. déggoo waaw yow déggoo li ma la ñun ñi ngeeg link yu ëpp 150 millions ñun ay 150 millions jommaluñu. wala déggoo li ma la wax nii. mën ngeen a fay ak 150 millions ci
waaye yow mën nañu fayeeku 150 millions ak mënuñu fayeeku 150 millions yëpp mi ngi si suñu kanam làmb mi ngi si suñu kanam làmb daal waxaale la bu juboo xam nga li ma la wax nii ñoom am na ñu war a waxaaleel ñooñu ñoo gérer wàllu waxaale boobu noonu man tey jii nii ñu ne ma man Kase Siteu sax mënu ma la bu ma la waxee nii damay wax lu ma neex ne rek. 150 millions yi nag. waaw déggoo li ma la wax nii. boobu validé nga ko wala. Siteu dama ne la bu ko neexee moom. bu ko neexee moom mbër la boo xamante ne bu ko neexee mën na taxaw ne juróom fukki millions 250 millions. moom am na droit mu wax loolu. mais déggoo li ma la wax nii man Siteu fu muy waxaale du ma ko fekk fu muy liyee du ma ko fekk man Siteu daal am na la laa am si moom am naa combat. après ñu dem waaj li ñu war a waaj def li ñu war a def mooy loolu. waaw loolu daal moom xam naa ne mooy loolu. mais combat ak Balla Gaye nag wax ji bari na de yow pare nga pour combat boobu est-ce que nag réellement combat boobu nag nekkul kon wax nii mais est-ce que pare nga. déggoo li mu la wax nii xam nga tey jii nii am na loo xamante ne nii mooy loolu jarul ñu si wax bu bëri Balla Gaye ku ko xam-xam ni champion la ñun bi ñuy nekk si làmb ba léegi ñun mooy loolu amaana ay supporter am lañ sax mun naa ne ay supporter am lañ kon tey jii nii kooku du koo xamante ne ni dañoo war a toog fii nii naan Balla Gaye nii wala ñu naan Balla Gaye naa dafa nekk ko mbër boo xamante ne mbër bu ñu jox cër la mbër bu ñu respecté la mu bëreeg Siteu moom la neex si déggul ma la ni kon tey kooku amuñu luñ koy wax loo xamante ne nii lu dul maanaam tey jii ñu ay rakam tàllal nañ ko loxo mais jours yi maanaam tey jii nii buñ demoon ba yàlla def mu taxaw si déggul ma la ni après mooy loolu après ku si mën di nga xam parce que boobaa mooy loolu parce que Balla Gaye mbër la boo xamante ne moom day bëre nekkul mbër yi nga xamante ne nii dañuy ñëw rek xam nga concentré wu si dara ne lii laa bëgg a def lii laa bëgg a def mais moom maanaam tey jii nii bu làmbee fii nooyul sax dina làmb fee kooku day neex a bëreel waaw kooku loolu tey jii nii moom ak Siteu day neex waaw. may jeexal ak yow combat Pathé Baldé bi noo gisee. Pathé ñaanal Pathé yàlla mooy ko ndam rek mooy loolu. Pathé Baldé yow ngay indi. waaye Pathé waaye dañuy indi Pathé mu ko indiwul kan la ñuy indi mooy loolu. noo gisee retour mooy loolu. yéen a ngi information Pathé suma waay la. Pathé daal suulal tàgg yi samp ndegeen tëree la waaw yow bu ragal dara tarki daa yëpp ak sa ginnaaw tous waaw. acca amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Abdou Seck ndax actualité oblige di ko jaajëfalaat bu baax a baax temps amul na xaar nañ ko ba sonn mais Abdou Seck ak ko mën a ceeñ Abdou Seck foo nekkoon. bokkee tonnerie 15 heures lijjanti laa doon def boy ba ba léegi maa ngi. ñaata heure. déggoo li ma la fan nga nekkoon ci boobu koñ bi wala fan nga nekkoon. lijjanti rek. yaa ma gën a xam. mais kontaan naa ci yow lan ngay. nañ si yéen ñëpp waaw sant ñëpp rek gërëm ñëpp di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak xam nga mooy loolu li si jub ñu xam ni waaw borom bi la li si dëng ñu xam ne ñun suñu matadi la rek di ko jégalu waaw yaa ma gën a xam. Le choc des guerriers ce 31 décembre mbokk yi ñu ànd ci ak Ndiaye production lu xam ngeen Diop de borom sool daanaan la moom la Ndiaye production jël daal di koy boole ak caat ngéwél mbayaar bi di xale bu mën a bëre lool ñu boole ñaari guerrier ñaari jàmbaar ñaari ndaanaan ci bésu le 31 décembre ci arène nationale